aw fay loolu du wax de loolu du wax parce que sa jëkkër dafa ne Aziz Dabo dafa ne dalay natal aawam ya ñaata yoon mu ngi nii aawam lay natal boppam bàyyi la kon yow su ma la dimbaliwul te yàlla rek tax yow bu teggi jotee lan ngay am amul dara looy am bàyyi ko xel mu lay jox natt bi comme il faut ngay natt comme say nawle parce que man bëgg naa nga laal 200 000 sax kii comment on dirait benn 800 000 wala benn 1 million di mooy ah waa baax na lu ci mën ci am rek man maa ngi lay déglu ndax man sama xarit dëgg du neex say biram ku ba waagaat kenn du yow ci même réew waaye yow mën nga saa bu may audio nga yàqal ma sama audio yow lan la ñu sa ko waroon waxa sax du sa yow Awa Faye laa doon waxal jëkkër ji dafa yor ñaari jabar léegi moom départ bi di leen doon natal ñoom ñaar ñëpp ak boppam pour tabaski bi tout ça léegi dama seetlu léegi awo bi lay natal bàyyi sama xarit Awa Faye loolu est-ce que yoon la ah léegi def na ma xool def na léegi ay 2 mois yoo xam ne awa natalul awa instant bi ay comment on dirait ay 150 000 plus cher même pas 200 000 la fi am mais loolu rafetul yow may ma yow dañoo jeng ba doola bëgguma seen dañuy jeng xolal bu ñu dee seen mbagg bi benn bi day wax bàyyi ëppal rek yàlla moo yow rek la nag bàyyi ëppal naa sañ sa sax yi lay def ak yeneen handay fus aña kodi mi waɗata yo goɗɗum woɓɓe maaya hama ɓura maaya kala gandi mi tan ka maayo bila o maaya ɗe ngenaange wulnge di sama xarit la di lan la nii à peu près enda lay doon à peu près loo am à peu près ñaata la à peu près ay est-ce que du 1 million wala wooy dégg nga yaa ngi ci suuf dëgg du neex jàmbaar nga nag diggante ay 20 000 ay 15 ay 10 000 donc am nga fi 700 000 macha allah endo rek mu bëri doole cum léegi comme que am nga fi 700 000 donc man damay def ku nekk dama lay dagg ay 20 000 te yow sama xarit nga xam nga donc 20 000 kese laa la dagg te su ma amoon dama lay dollil ndax yaa ngi jëm ba Guinée 20 000 dafa la mënoon ngaa dagg 50 000 na dégg loolu yaay sama sama doomu yaram ndey daa daw sama yaram daa daw billaay yow waaw ɓe lawol am ma welu waaw kay woto ɗam Guinée moom somi yehi Guinée moom ala komi waɗata léegi am compteur compté sama diggante ak yow dama compté mais bul fàtte xaalis compté la sant dama bëgg nga dajji paquet bi nga compté ko 1 by 1 ba mu ok you go to your house yow nag yow yaay sama doomu de andi watta ɗum amde hoolima haɗa hooli kam ha limata minima fiyo xaalis yetta ko lim anaɗami ɓornoto mi sooda coñci mi yaha aslem ala komi waɗata mi sooda nebbam ok honto client ma o yeewo boli so woni client namo instant o Ablaye Huloy boni marché joni wallam hen mi heɓa faala hen 5 jasner ëppal nga nag école 30 000 oui sama ndey kon yow looy yóbbu yow 700 000 boo ci jëndee doo jeexal 200 000 on tan 250 000 faala fusude 500 000 andi sa yeggine sa cewɗum mbuɗi bu heɓata a haali gongo sabu kaalis Sénégal e kaalis Guinée wona c'est pas la même non wona goto donc buɗɗiɗi ko jellu toon 5 000 c'est combien là ɗum ɗo 5 000 a heɓay 500 000 mi kay waɗi risque boo demee tëddal ñu lay bësal say tànk di la teeñ di la reyal tee dangay fay tu vas me payer parce que lii dafa neex mënuma laa fay yow fu ma kii naa lay may ansa ala oto mi maaya jonnon komi hawdi ɗon jonnon mi ala ɗo gay ma lay dollil mais nag mi wata joɗade fof mi yahada joni noon totam numéro o ya lii joxal ma ko sama doom bu dee danga koy kula ba yo mo walla dole ñu may kii joxal ma sama doom 2000 bi ngeen demee ci yoon bi walla jëndal pour waajuma wa waajuma pour mi heɓa jasneer ji ɗi non a heɓat ɗuma on t'inquiète surtout pas parce que ay komi watta soɓe min mi watta comme ko koolaji mo faala kolmo 30 000 ɗum ɗo xam nga lan la bu ma fonna léegi génnaatal sama kër yow saa boo ñëwee ma dàq la saa boo ñëwee ma dàq la jógal génnaatal sama kër yow képp bàyyi ma toog non bàyyi ma dem damaa yàkkamti kontaan naa waaw booy dama xaaral ma dugal ko ci wóoru xaaral am toogaan ndànk parce que xaalis mo indi woon naa mbuus bi fi ko dugal waaye garaaw mbuus maga la yar wéeroo wóoru waaw dugal la mbuus kenn du la toog léegi danga koy dugal ci biir bopp bi nga képp ko ci sa poqataan may moom la naka la xaaral xool ma bu baax mbaa xam nga ne bu ma sosaatee yow laay jox ngay dégg xaalis bi gisoo moom may su ma sosaatee góor ñi nag ma wax la nag dañuy jéng de yaa ngi ci jéng ba tey waa dem waa génn génnaatal sama kër waaye kii jeexal na ma di minute nga bii sama nag ñëpp wàññeeku na allez bàyyi moom bébé
ba ma ko jàmbur lay la sa kër laa doon ñëw ah man kat damaa jom yow bi ma la dalee woo ba tey wuy si woo ma sax ma xam ci loo ne dama doon romb ni dem kër pendaar ba ma ne naa fi jaar xool la ba xam yow noo tooge luy maaye maa fekk ma jaaxle stressé wu sama bopp dafa tëju ma ko jàmbur ci lan lu ko tëj noonu dama bëggoon ñëw sa kër de dama doon wàcc nii ji ñëw sa kër pour waxtaan ak yow gaawee ma baa jàmm la ah yow xam nga di koy sekk boobu ba tey maa ngi koy topp di ko soññ si sama xar mi ni ma defoon daaw topp ko bañ mu def ma ko ren wóor na yàlla sekk wu léttu ma firiw ma ko jàmbur damaa jaaxle de léegi nu may def ba duma rek waaye yow nii rek doo soppeeku doo changé lenn dinaa la ko yëgal gis nga yow oto bi dala fee baax gis nga man mi nga xam ne mag mu dem ba del si la fii ma toll nii di wax ak yow sama dara manqué wut sama xarma bañ ma ko yeewalee kan xamul kañ la du pombiteer ba cay dem soble sax fi mu ne nii gis nga su ma añee ba pare si ngoom bi ma yee ak tàngal bi ma war a macc sax jënd naa ko ba pare yow nag yow neel dëj gi na paanu mbalit puusoo paasoo lépp dinaa la ko yëgal du nii rek nga mën a dëkkee nii rek ngay dëkkee ak moom doy na waar de man damaa jaaxle jaaxle goo dangay door de amoo loo may wax doo ma xelal leneen sax du ma la xelal dangaa ñàkk fayda damaa bëgg nga mel ni man gis nga sekk mii dalaa yab damaa bëgg nga wax ak moom ci fulla su xamul li la war yow nga xam li la war gis nga bu la ko joxulee mi ngi koy jox xale yi ci mbedd mi doxaan rek a fi nekk li ngay ñàkk fayda ay nammaara noonu pourtant wax na dëgg de neexu ba neexul waaye sama mag ji li ma wax dëgg la